asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñi nga am mbégte di leen siyaara bu baax a baax te di leen jaajëfal yéen a ngi ci seen spécial xidmatul xadim ci bale gu am solo wala guddi ajjuma yu am solo yi nga xam ni daayira xidmatul xadim di setal lépp lu jëm ci li wër jumaay Tuubaa guddi ajjuma gune ni ñu ko baaxoo saa su ne noonu rek la ñu ko defee tey jii ngeen ci ànd ak Baye Jili ci caméra bi seen ndongole Mourtala Gaye ci kaddu gi waaye itam ngeen ci ànd ak Guédé TV waaye itam Xidma TV mbokk yi guddi ajuma gi muy guddi ajuma gu am solo bu 22h ñëpp kenn ku ci nekk bàyyi ko sa kër waaj ko ba jekk gannaaw boo laabee ñëw ci jumaa ji jël sa gilet wala sa déguisement li nga xamante ne mooy bu Xidmatul Xadim jël sa bale ñi jël buret ñi jël ay siwo ñi nekk ci moto bi kenn ku ci nekk ak taxawaay bi nga xam ni moom nga war a am ñii di bale ñii di tonni ndax suuf si gis nga ko ni muy bare lu bari ci mbokki taalibe yi dañu xëy ci ajuma gi rek fekk mu set wecc ñu jàpp ni mairie bi moo fay ay nit ngir ñu def ko wala état bi wala keneen waaye ñi koy def mbokk yi dëgg-dëgg mooy góor yàlla yi di ay dëgg-dëggi liggéeykat yi Serigne Touba taxaw temm ci jumaa ji di set wecc saa su ne xam ngeen nag màggal gi bu accès programme bi day changé daanaka léeg-léeg ñu dem ba ci kanam ñaari fan yu ne am équipe bu fi ñëw seetal jumaa ji bu ñu ñëwee ba ci màggal gi nag daanaka dañ koy tegale waxtu wu ne dana am ñu fi nekk di seetal waaye di tonni mbalit mi di turi loolu yëpp nag day taxawaay yu am solo kon di ngeen am ay kaddu yu am solo ci biir guddi gi waaye itam naka la xidma di bale loolu yëpp daañu fexe ba ngeen gis ko ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte ci bàyyi xel génn bàyyi xel li nga xamante ne mooy liggéey Xidmatul Xadim yaa ngi jëf بمن قاد لي رويا
rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp leen siyaar bu baax bu ñu gisee suñu taxawaay bi nga xam ne moom lañ taxaw fii ci jumaay Touba ci liggéey bu tedd bii di liggéey xidmatul xadim ñu xam ne guddi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko liggéey Seexul Xadim di guddi alxamis guddi ajjuma moo ñëw nekk nag ci weeru tedd woo xam ne weeru mu ñëwee moom liggéey bi buñ doon def benn dañuy def fukk ndax bu fekkoon ne daan def semaine bu nekk benn yoon semaine bi lu mu gàtt gàtt nañ def ñetti yoon ngir taaral bërëb bi ngir xam ne bërëb bi lépp lu mu daan am ci takk-takk dina gën a yokk mbokk yi seen pësteef ak seenu takku ñu wax ne saa su weeru ñëwatee rek nan gën a yokk bis yi nga xam ne moom la ni xidma ci jumaa ji tey nag guddi gi nga xam ne guddi alxames moom amul safar amul benn weer saa yoo xamee ne maanaam alxames ñëw na te penc mi nga xam ne moom lañ koy defee di jumaa ji amul benn xew-xew bu ci am dinañ fi ñëw ñu seetal ko kon nag weer yi nga xam ne moom leen nekk di weeru wi nga xam ne mooy weeru màggal gi nga xam ne sëriñ bi ci la demoon liggéeyal boromam ba suñ borom fay gi mu ko fay muy saa su ñëwee mu ne nan ma ci santale sama borom képp koo xam ne sama mbég sa mbég la su ñëwee tey nag ma ci santale sama borom c'est Sëriñ Saalihu Mbàkke daan wax naan màggal gi kat ñaar bu ndendee kii di ko fonk ak keneen ki mu dendal di ko ñàkk fonk ñoom ñaar maanaam saa su màggal gi jàll dañ gis li ak wute gi nga xam ne am nañ ko kon fonk màggal gi daa bokk ci maanaam bu màggal gi jubsee ñu fexe ba li wër barab bi nga xam ne mooy xolub dëkk bi ñu fexe ba lépp lu fi nekk ci taq-taq ñu fexe ba di ko fi jëlee loolu nag xidmatul xadim def ci liggéey bu am solo mooy saa su màggal gi ñëwee nan fexe ba def suñu ittee saa su nekk wala bis bu ñu def wala bis bu ñu jëlal bis ba ci topp ñu ñëw ci jumaa ji fexe ba lu fi nekk ci mbali ak suuf ñu jëlee ko fi ngir gan ñi bu ñëwee fekk dëkk bi comme que bale na ba mu set saa su ñëwee fekk jumaa ji set wicci loolu mooy ittey daayira xidmatul xadim ci njiital jëwriñ sëñ Mouhamadou Diop mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji di ko ànd ak ñun nga xam ne liggéey bi du ko bàyyee kenn fu mu toll mi ngi koy ànd ak mbokk yi gën leen cee man foofu wuteeg sama saat gi nga xam ne dañuy toog rek kon liggéey bi daal ñu ngi soññi ñëpp képp koo xam ne bokk nga ci wala mas nga cee bokk ñu ngi lay soññi di la wax ne maanaam liggéey bi moom wàcciwul kenn képp koo xam ne ñëwoo yaa wax ci liggéey bi waaye liggéey bi moom wàcciwul kenn ku ci mas a bokk ca 2010 ba léegi maanaam liggéey fam nekkoon fa la nekk maanaam lii pas-pas bi mooy liggéey Seexul Xadim sart yee ca nekkoon moo ca nekk amul lenn luñ ci dolli amul lenn luñ ci wàññi kon ñi ngi woo ñëpp di leen tàllal loxo ku ci bokk ak ku ci musta bokk yi ñi ngi lay tàllal loxo ndax liggéey bii di liggéey xidmatul xadim amul kenn koo xam ne jomm na la liggéey Sëñ Tuubaa moom képp koo xam ne sa tànk féete na suuf sa bopp jëm kaw war na la waaw képp koo xam ne yaa ngi naan ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah liggéey Sëñ Tuubaa war na la ndax moom Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne daa fekkoon diine dee moom mooy ki nga xam ne moo ko yee maanaam buñ demee ba diine ci àdduna bépp nag ba nit ñi mën cee jariñu jamono ji ñu toll Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne moo ñu ko dimbalee kon ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko waajalal bisam bii nga xam ne moo wax ñu santal ko ci boromam di ñaan mu defal ñoo ci tawfeex jox ñu xéewal yu bari yoo xam ne dina mën a teeru ganam ñi waaxoo daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin